busra lana mahsaral islami inna lana min al inayati rukran ghayra munadimi mbaa dégg nga loolu lama daha allahu daa'ina li taatihi bi akrami rusli kunna akramal umam akram nee na busra mbégte lanaa ñeel nañu ñun waa mahsaral islam yi ñun mboolum l'islam nee na ñun waa islam nee na ñun xam nañ mbégte ñu ne ko waa Busiru lamatu ñu am mbégte mu ne inna lanaa ñeel nañu minal inaayati tukkee ci jagle rukkunan ponk boo xamante ni xayra mun addimin benn aji mam Busiru mu ne ñun waa islam xam nañu mbégte ñu ne ko lamatu ñu am mbégte mu ne yàlla moo ñu jox ponk boo xam du daan mukk ponk bi mooy lan mooy l'islam wa man yabtaqi xayra islam diinan falan yuqbal minhu wa fil aaxirati minal xaasiriin kon diine jooju mooy diine dëgg mooy diine dëgg dégg nga mooy diine dëgg dégg nga ñu ne kon diine jooju mooy diine dëgg moo tax mu ne mbégte ñeel nañu comme lu baax nag da koy ndamoo ko am lu baax da koy ndamoo te islam mooy diine ju baax diine fi nekk ñëpp islam ñëwee dañ leen a supprimer diine islam rek mooy diine ci dégg nga waroon na busra mbégte lanaa ñeel nañu mahsaral islami mbooloom islam inna lanaa naka ñeel nañu minal inaayati ci jagle rukkunan ponk boo xamante ni xayra munhadimi den muy aji mabbu bukk moom diine islam daan fi sama ba dégg nga lamaa daa ba wooxee kan ma woo allahu yàlla kan la yàlla woo daanee naa ki ñu war a woo mooy kat sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla xooyee ki ñu war a woo dafa dama laa soxla mu ñëw mu jox ko juróomi julli jox ko sariyaat ba yàlla xooyee salaa salaam di taate ci topp ko ñun bi akramul si kenn boobu tëdd si ñun di ci lañ profité ñun kunaa ci lañ profité ñun akramal umami di gën a tëdd si xeet ba yonent bi nekkee gën ci yonent ah ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee gën ci yonent ñun si lay nekk gën di xeet waaw ah ba yàlla wooyu yonent bi rek ne ko yow yaa gën ci li ma bind diine ji nga yor mooy gën ci diina si leen profité ñun xaar nag nekk gën di xeet kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muru bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar yàlla moo ko waaj yàlla mu ne yéen a gën ci xeet kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas yéen a gën ci xeet kan moo ñu ko may sallallahu alayhi wa sallam damay wax nag kilim bu si oto ba am kilim xaj dugg si biir kilim oto ba oto ba yi dox xaj bi ne si biir kilim bi dara mu koy dox dara jaay xaj dara jaay borom xaj oto buñ kilim dugg si xaj ne si biir kilim di xuuf romb koy dox ak tànk ne dara jaay xaj bi nga loxo di jaay affaire daraja du moom de kon ñu ne luñ mën a am rek du suñu daraja waaye darajaay sallallahu alayhi wa sallam la rek man yuti an rasula faqad ataa yàlla mu ne ku topp yónni bi rek topp nga dégg nga mu del waxaan ne wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin dégg nga dama ne la maa daxa ba xooxee allahu yàlla daa'ina ki ñuy xoo muy salaa salaam li taate ci topp ko bi akrami rusli ki nga xam ne moo rek tedd si yonent yi kun naa lañ nekk ñun akramal umami di gën ci xeet wala nekk gën ci xeet buntab juróom-ñetteel muy jàngale jihaatu salaa alayhi wa sallam raaxat qulubal heda an baaw bi satihi kanab atil ajfalat xaflan min al xanami nee na raaxat tiit na xulóobal xeddaa xolu noonu yi an baaw bixsati xibaaru yu nig sallallahu alayhi wa sallam keroog ba noonu déggee ne yàlla yuri na sallallahu alayhi wa sallam ñu ko déggee ñoom ñëpp a tiit ndax xam nañ ne duudu baaxati kon ba noonu déggee ne sallallahu alayhi wa sallam yàlla yuri na ko nee na noonu ñëpp a tiit dama ne raaxat tiit na xulóobal xeddaa xolu noonu yi an baaw bixsati xibaaru yu nig sallallahu alayhi wa sallam nee na waa tiit gi nu mel mu ne ko nab adil ko baatu kan ne ki baat boo da baat ngay wax aj fala boo xam ne tiis na xam na dañu ne way sàggan mën a xam gis gàtt muy mel ni mbooloom gàtt rek dégg baatu
gaynde na gàtt di tiitee day waaj nee na ba yàlla yónnee salaam noonu la mel ak yéen mooy loolu ba yàlla yónnee yónni bi maanaam tiit gi noonu tiit dafa mel ni mbooram gàtt ñu dégg baatu gaynde na gàtt di tiite la wax nee na ba yàlla yónnee salaam noonu tamit noonu lañ tiit kan naan aaj ni ki baatu gaynde aj fala tiital na xafa na ñu ne way sàggan ñoo xam ne mi tukki ci gàtt